أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين ورضي الله تعالى عن القطب الأكبر ووارث سر الأبهر مولانا أبي العباس أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه bokk yéen ñi seetaan suñu site bu mag bii di Tivaouane TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi xalif général de Tidiane ñaanal ko mu yàgg fi lool waaye wér lool ñaanal Serigne Maodo Sy Dabakh ñaanal Serigne Babacar Abdoul Aziz ak Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour Abdoul Aziz ak mboolem njabootu Seydi El Hadj Malick sant yàlla waaye itam julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam xam ngeen ni buy weer wi teroog léegi mboolem bis yi Seydina Muhammad lañu ko jox tàmbali woon nañu burdu amin tadakuri jiraanin bi di salamin madajta dama an jara min muqlatin bidami tey la ñu tàmbali wala boog tey la ñu tëj ñi ngi toll ci yaa akramal xalqi maali man aluudu bihi si waaka inda xululil xaadisi al amimi waaye Seydil Hadj Malick boo gisee mu jël burdu dafay wane honnêteté intellectuelle am waaye dafay wane itam moom maam Seydil Hadj Malick ñàkk ki ñaanam ndax boo xoolee burdu 160 bayit la di baxaru basit di mimiya même baxaru bi même xaafiya bi Seydil Hadj Malick taalif na ci 1055 vers muy xilaas zahab fii siirati xayril arab kon Hadj Makhtar da ngay xam ni Seydil Hadj Malick ñàkkul woon lu mu mën a wax ba bisu gàmm waaye mbooleem ulama usiira yi dañoo def ixtilaaf mooy dañu wuute dafa am ñu ni fukki fa premier jour rabiul awal ci la yonantu bi juddu am ñu ni deuxième jour ci rabiul awal ci la yonantu bi juddu am ñu ni troisième quatrième cinquième sixième septième huitième neuvième ba dixième am nañu ko wax waaye onzième nag dañ ko tëb ñi ci ëpp nag bokk dajaloo ni douzième jour fukki fan ak ñaar ci rabiul awal ci la Seydina Muhammad juddu Seydil Hadj Malick ni comme am na ñu naan fukk am na ñu naan benn ba fukk ak ñaar bis bu jot dama fiy doxal burdu waaw borom burdu way fukki buntu Seydil Hadj Malick bis bu jot mu jàng benn buntu ba dixième jour bi ñu jàng yaa akramal xalqi ni suba ñu ni nañu noppalu Hadj Makhtar noppalu tudd woon noppalu xam nga maam Seydil Hadj Malick dafa bari woon xam-xam waaye amoon ay muqaddam yoo xam ni kenn ku ci nekk dafa la jëloon teg la ci place teg la ci dëkk maam Maodo ku mu mus a jàngal ba nga bari xam-xam dafa lay wax dellul sa dëkk nga leeral diine ñooñu nag dañ daan denc masala yi mantiq arut usul bayaan ilmu nujum fiq mboolem branche xam-xam yi ñu dajale seeni question bu ñu burdoo fukki fan 11e jour bi kenn du burdu ñu dajaloo ci zawiya bi di laaj masala yi Seydil Hadj Malick di tontu waaw ñu jàngale Seydil Hadj Malick di tontu 12e jour ñu xëy màggal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Hadj Makhtar Seydil Hadj Malick gàmmu yow mi naan bidaa la maa ngi lay dimbali wax pour xamal la ni gàmmukat li ko sos mooy màggal juddu yonent bi maam Seydil Hadj Malick moo àndoon ak maam Alxaaji Rawaan Ngom fii ci Tiwaawan ñu woote gàmm ñoom ñaar kese ñu jël kaamilu alquran bi kii jël xaaju kaw kii jël xaaju suuf lu njëkk fajar gi di jot kaamil bi jeex ñu julli seen fajar wasifa kenn ku nekk delluwaat sa place li mooy aaday gàmmu Tiwaawan ba tey addina bi yëpp ba Europe Amérique Asie foo dem bu bis bi jotee dañ koy célébrer waaye am na ñoo xam dañ fay jóge di ñëw waaw màggal guddi yonantu bi nag alayhi salaatu wasalaam yiw moo ci nekk ak faju aajo addina ak alaxira sa maam Seydil Hadj Malick wax na ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi injaaxu sujuni loolu itam beneen téere la bu mu taalif ñeel yonantu bi salawatullahi wasalaamu alayhi xilaas nag dafa ndar képp lépp yonantu bi maam Seydi Hadj Malick
ni ñuy gàmmoo xaaj maxtaar mooy istixfaar hayla la salaatu ala nabi ak ay nawafil kan la ñuy màggal nag mooy ki tax yàlla binduñu moom alayhi salaatu wasalaam kañ la ñuy màggal mooy ki nga xam ne bu dul woon moom dara du am kan la ñuy màggal mooy ki nga xam ne bi yàlla bëggee nu xam ko dafa jël ci leeram bind ci leeru ki ñuy màggal mooy yonantu bi alayhi salaatu wasalaam lan la ñuy màggal mooy bisu juddoom yàllaa ko njëkk a màggal moom yonantu bi alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahraka yàllaa ko wax yàllaa ni Seydina Muhammad bis dina ñëw ma jox la ba nga ni doy na moom yonantu bi Seydi El Hadji Malick nag taalif xilaas bis boobu di jàngale guddi gi yonantu bi juddoo sallallahu alayhi wa sallam mu ni yeewu leen lu ñu yeewu mu ni leeru mbindeef yi leer gi nar a mottali yonent yi jóge na ci ndiggal Abdullahi tuxu ci ruxu mu Amina maam Seydi El Hadji Malick ni lan leen sijaada yi tuuroo parfum yi taal cuuraay yi ngir teral gën gi mbindeef ndax moo juddu te mooy Seydina Muhammad yàlla wax malaaka yi ni leen na ngeen ubbi buntu aljana yi nettoyé waat ko waaw abwaabu sama futihat buntu aljana yi buntu asamaan yi na ngeen ko ubbi nettoyé waat ko waaye buntu aljana yi na ngeen ko ubbi éclairage yu jant bi itam na ngeen ko gën a leeral ngir telal Seydina Muhammad moo tax gàmmu Tiwaawan nga ñëw fekk Tiwaawan ñuy pentiraat ñii di defaraat seen kër yi ñii di karawaat loolu Alaaji Malick nee na yàlla moo ko santoon malaaka yi ci bi yonantu bi di juddu waaw lekk yokku leen éclairage yu jant bi yonantu bi juddoo Iblis dafa onk dafa jooy waaw ni ki nar a yàq sama programme juddu na waaw am nañu wax ni juróomi weer la ñu ëmb yonantu bi am ñu ni juróom benn am na ñu ni juróom ñaar am ñu ni juróom ñett am ñu ni juróom ñeent waaye Seydi El Hadji Malick nee na juróom ñeenti weer la ñu ne ko Maodo lu tax mu ne li tax ñu xam ko mooy benn weer bu nekk benn yonantu dafa ñëw ndokkeel si Amina ni ko yaa ëmb sangu àddina ak àllaaxira premier mois Adama ñëw ami maa ngi lay ndokkule lu xew sangu àddina ak àllaaxira yaa koy jur aja Adama deuxième mois Chiis moo ñëw ami maa ngi lay souhaiter soyez les bienvenus ndax ki nga ëmb moo gën ci lu yàlla bind Chiis ñëw yaa Adam tafsirun wa Chiis la troisième mois Idrissa ñëw ami ndokkule ki tax yàlla bindunu yaa ko ëmb maa ngi la ciy ndokkeel Idriss quatrième mois yont yàlla Nuux moo ñëw ni ko ami maa ngi lay ndokkeel ndax sangu àddina ak àllaaxira yaa ko ëmb Huud ñëw na wax ko loolu waaye bi yonent bi juddoo xurul ayni yi dañu def délégation ànd ak Asiyatu mi nekkoon soxna Firawna waaye ànd ak Maryama yaay Isa ni ko ami ñun kat say goro lañ ndax kii ñun la ko yàlla dencal ëllëg ñu ngi lay ndokkeel yonentu boobu nag la maam Seydi El Hadji Malick di màggal ko texe àddina ak àllaaxira la màggal ko sauvetage àddina ak àllaaxira la màggal ko tedd nga àddina ak àllaaxira la màggal ko fajuk aajo àddina ak àllaaxira la ñun ñii seetaan Tivaouane TV dara du leen ump ci gàmm gi maa ngi ñaan ngeen gën a abonné te laal cloche bi te partager site bi ndax ñu gën a yokk suñuy abonné di leen gën a mën a bégal ci Seydina Muhammad wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.